ah kooku gaaw la ndaw bàyyi xale yaa ngoog nag tabaarakallaahu te mooy wéttalu mag ñi nag yàlla daa dogal mu xulooti xaritam yàlla dogal ñu denc ko kaso Ndakaaru nit ñi rey seen bopp moom muy woy seex liibar gëm fa liibar nag moo tax mu woy ko woy wu ko kenn mus la woy te nee na kenn dootu ko ko woy it mu galaal kay lay kay am na Muhammadin nadani سيم تحقق جوهر الإنسان xam nga loolu fi la fit yem di woy sa kilifa naa ko am nga sens ndax boo newul woon ci dëgg foo am ñetti nit dinaa taxaw wax leen ko waaye bi ma la nattee ci àndaar ji yéesoo ñi nga doon ku Muhammadu Rasulullaah di sa sëriñ kay ku la analyse a gis lëf kooku la yonent bi sëriñam te nee na ñaari sees yi ma toog benn bi ku ko woote dee ba kere buf tay wal ba mu ko waxee ba tey nag benn wàll yi bindagu ko téere yaa ngi ne gat waaye fi seex toog ni maa fi toog kenn bindagul ni maa fi toog sees bi ci des nag ku ñëw doon ko ci barsaqul maktum kenn du ko woote sees bi nga xam mooy mission yonent bi nag ku wàcc sa morom di ju waaye dox diggante awliyaaw yeeg yonent yi di tëbb aarifine yi seex ne man rek ku ko woote dee gisaguma kenn ku ko bind nag xalima yaa ngi fi terewuñu ko kenn waaye kenn du ko bind de bu ñu ko wax benn sees bi nag mu ne benn sees bu ndaw bi moom ku ca toog rek yaa yilif jamono doo toog lu yàlla dindi ñu ne ko waaw bu wàlli bu yilif jamono ñëwee te bokkul sa tarixa mu ni dootu am ku yilif jamono sama ndongo ngay doon waaye Cheikh Tidiane doy na ci exemple ku bari affaire la fay lay kay am na Muhammadin nadani gannaaw bu mu génnee nag ca laboratoire ba nag mun ko nag siyamun tuxaqiqu jawhar al insani waaye kuy gane sa kilifa da ngay war mu ne xaaral ma wax la fas wi farakibtu naxwa kazaara kulli ajibatin من حكمة ومليحة الأوزان يا قم أقوي يا دم كوي ربطل لنا رجور يا تك كوتي سما تورندو يا سما كنا دوينا على كان تيرتي بنت كرب مني أكسل دق تبير صن بوم رسالة المحمدية قالوا أم الكتاب بخطي النوراني ما يكسي توت am na foofu mantiqa ci badi ak du fa feeñ fa tasawadat nafsi bi kulli badiatin yaa man di góor gi xawma lu may def te kat wa
وبدائع تبقى على الأزمان ne oto bi teer mun ma agsi bismillah ma di ko jaay grammaire ak mantiq ak bayaan ak badi'a ak usul ak yooyu yëpp ne ma naa ko doy na soxla ne mu dugg ci biir sol mbubbum doon yonent bi kaala woo xam yàlla wara aytuka annaka li risalati xaamilun wa alimtu annaka baadu sir amani kuy jaay ay mantiqa ci badi'a yooyu ne yonent bi defal ko 2 heures de sang mu faf dégg alquran di ko composé jamono hasa nizamin fil kitabi muqaddas hatta la khayru kanu bil ityani a bokk na ci yéen mustarsidin li ma leen di xamal ci seen baay boobu li mu wax ci turandoom soxna ma Tijaan aarifina yëpp moo ci génn ne atome dana séddaliku te dañu noon atome mënta séddaliku mënta xaaj seex na akay te tajazzabu dana séddaliku wax na ko ay seekal bombu atomique sogoj yëmmu ca sapon yàq géej ko ko dégg jamono tabata wafqa zamani wa hukmi waasamto bi inayatin wa damani ne xam nga wëyeeg mantiq yeeg badi ayeeg yooyu nee ni ci Soxna ma Tijaan lottale kuy bind ne mooy portale bi mooy ni alquran lottale kuy wax fa ka annaka alfurqaan fi ijaasi حقا وفي الإيداح الفرقان mais donneur de sang ba nag noonu ngeen koy waxatee donneur de sang maanaam may la deret nu ñu koy waxatee yonent bi ko def mu jël na sax di ko def lu mel ni tension فكأنما اختلطت بروحك كلها آيات فضلا من الرحمن يا moo tax ku déggoo yow déggoo yàlla ku déggoo yàlla dund lu dàkk àjjana وجعلت دنيا العالمين سقيقة لجنة الأولى بكل معاني ku déggoog sama turandoo déggoog yàlla ku déggoog yàlla dugg àjjana te déewoo ñu ne ko waaw mos na demee àjjana tey dund mu ni ku def la la war sa xel dal te àjjana weesuwul xel mu dal لتربية وتلك لراحة
fa nga ca tollu xam ko nag ci la yiw nekk boo nee fii xam ne def na la waay sa àjjana boo demee fële xam ne noppalu sa àjjana maanaam ma fi l xayri wal ihsaani ne loolu tax Cheikh faalewul woon kenn nag te faale diwul kenn sees boo toog du la ta bañ a bàyyi waaye boo ko sompee mu wadd la ñu la toppal fële waay ci sama mbootu nga bokk wa abayti di diina doo fi la mustakbiran Cheikh Tidiane ne fulla day nuyoo ñàkk te din wa rafa'ta sa'na diini bil imaani ñaa li Cheikh tabax lépp daf ko tabax ci wéeru ci yàlla rek te kenn mënu koo tax a dang daayee te yàlla nag boo wéeroo ci moom te kenn mënu laa tax dang daayee ñu biij la biij nga të bu yàlla wàcc dana bëpp ci sa kaw moo tur yaag sifaat yaay ànd jox la lépp waaye ne yàlla da koo woon turam yi woon ko fas ni ko woon ko sa ndongo yi da koo jox tur ya ba bakkoog moom ni ko won naa la ko koo ko won mu gis ko ne man mii sama turaloo ma ko woon fii ca kaso bi lawlaa kama zaarat lana asmaa'u ramsan li kulli haqiqatin wa kiyaani ni ngay dema ca jàkka ja bokk koog waa jàkka ja dem ca jumaay ja bokk koog waa jumaay ja nee na tur wa boo ko dee yëngal noonu nga koy bokk lu yàlla bind dina aw ramsan li kulli haqiqatin wa kiyaani moo tax yàlla di ko waajale nit Cheikh Tidiane si nee na doomu aadama mooy markasul alami mooy sembalu univers bi boo ko seetee ngelawoon ci moom nga xool ko safaraan ci moom nga xool ko ndoxoon ci moom nga xool ko suufan ci moom bu la nee sama yaram yi dafa daanu sama ko xamal ni ndoxo aaye tey boo ko séenee muy xàqtaay xamal ne raba aaye tey comme matière safara ci lañ bind saytaane bu dee fexeel nit lu bon saytaane aaye tey boo ko bettee mu ne allahu akbar asalaamaaleykum rek xamal ni malaaka aaye tey boo ko fekkee mu toog ci sees di atte dëgg te kenn mënu koo tax a jeng xamal ni yàlla aaya tey al insanu markasul alami muy ramzan li kulli haqiqatin wa kiyaani warul wala xat ba ma firi leen fa ilayka détaillé ko ba mu jeex ñu ne Cheikh mu ne pourtant baala boo xam dañu ko seen mu niroo ko ëmb ndeke xaqaayiq yépp ca lañu ko jóg sëpp ko ci liif gi tiim bismillahi rahmaani rahim liif boobu dug lam dañoo rëdd tiimale ko muy baa un tasiru tanaqulan wa bisayra looy tàmbale rek baa nga koy tàmbalee boo fa bi këyit gi lal fab estolo bi ni cëpp baat tomb baa ñëw yaay rëdd rek topp ca mu di dëngal a kër ba mu xëy rek rëdd plan waaye kër gi nu toog may wax ak yéen sax baa bi mooy fondement bi parce que bi moon ngay ñëw ni nëq peel bi rek baa juddu na baa boobu ngay topp nag di yaatale kër ci ba dog ci ay néeg ba génn ci néeg yu bari noonu comme maçon bi mën a fii noonu nga ko mën a xaq fii ba mën a ko boo ko gasee nag yàlla ni rek mool yaa ngoog tabaxal wala dar ko
xutuuta mu sayidil bunyaani al bunyaanu mooy tabax waaye ñu fab ko muy baa rek ñu roof ko ci tawreetu Muusa mu ni mu ñu mural tuwiyat bi tawraatil kalimi wa wuriyat ñu def ko ci biir Linjiil bi làbbe yor waaye xamuñu ca tus ndax baabi ku ko xam mën a dekkal ku dee mën a wax ak ab lu ñu jël ko nag tas ko ci faatixatul kitaab mu di ci fukki araf ak benn ñu sàkk feneen boole ca wa tabia sabul masani ashuman mu di ca 11 ma ni bu leen ma wax loo mag ñi topp nañ ko ba génn ci 14 sabtul masani asumul Babacar Si bàyyi na fi dara de yaxulo sa ifsal li sabti masani bu deen sëriñ Mbay day fullaal Maodo fullaal tarix bi bàyyi fi mbandaar yi yaa koon nekk teg boo ciy doxal affaire doo gudd kurus sa tànk du nagam tutta bi la accin wala idmaani ne moo tax ndongoom yi ku leen wàcce dootoo yéeg jeex ndongo bi dooma yaa ku yéeg fonk leen ku ñu dugg ba nga yab leen da ngay wàcc rek kenn mënu ci dara ama naaw naa jëkk fii taaduri saayin ama naaw asal alamin jismani ne waaye nag boo leen gisee ñuy formé seeni njaboot te amoo bëtu biir da ngay deen dañuy wut nguur ndax même mouvement lay doon comité day na fee daayira na fee fekk nag mission baa ko laaj parce que comité bi day dundal li aju ci yaram daayira bi di dundal li aju ci ruum te ruum ci biir yaram wa ka anam waxtana saati li ali boo dee buur bu def fiire leen wali qawmihim bi wasifati sultaani wax na de xam nga yéen bande bi yéen a ko moom dafa xat waaye dinaa leen ko defal de nga loolu nag kaala mënu ko réere li ngay def mënu ko moo tax yonent yi ñooy bëggante awliya yi ñooy labirante fóoriye yi ñooy xeex illa salaasima yajaloona xaqaayiqan li diini aw yabqul xukmal jaani mais boo demee daañu samp jàkk taal daara waaye weesu fa la fanaam yu adduuna al awaamira xaflatan maanaam daañu joxe digale xaflatan mooy càggante nag baat bi dafa diis te wolof mënu ko firi waaye jëm panal oto bi yéex a ñëw nga dem katare ko du càggante moo di war a xam la nga war a xam nga sàggan ba di ko lambatu te ci sàggan nag du yéene moromam cër bu ñu ko tuddee rek kujj taxaw waaraw na kullal xayri fil udwaani
moom la wax ca gër wa fasata xaquda xiratan min bayni wal kullu amsa bil hawa majbula bu ñu ko xajalan nga xam billaay bu ñu ko yey tanan xam ni Babacar Si bàyyi lëf illa rijalan yad'una taqayyudan lakin bi'adi nafsi wa seytaani ولكن لا لقلق طير وأتى ولكن لا لقلب حاني yàgg na ci koy taxan nag ku musa dem ci àll bi yàlla mu taxan loola matt mu nit ñi jaaroo bànneexu bakkan dana ca roof matt mu tooy moo xam ni boo ko ne bokkoo ci matt mi sab dara yàqu te boo ko yóbbaalee doo tàkk te teree laak sa xam moo tax foofu léebu wolof la fi Cheikh Tidiane woy déggoo ñu naa diw doo matt gu tooy tàkk te teree noo sa xam inna al hayata ta'uduhum kasiyadatin lil hamli fii maanaam min al nuqsaani ki yenu matt fas ci yéene togg ñu tegal ko matt mu tooy te bu ko yenn ko deram yàqu ñu ne daa sànni matt te bu ko yene mu yokk ko yan te du ñoral tin de lii du nattu Cheikh Tidiane waaw li ñu koy mën a xàmme ci ñu yónnee kii dox soxlaam mu ni képp koo xam ne boo doxee sa soxla jëw fa gor rek yónni wuñu la fawmul ulaaya tajawwaluna bitalatan wa yunatiquna maxaarima al ixwaani yubajjiluuna al agniyaa li ginaahum nee na nag am ca àndaar dundale woo ko sa njaboot am ca dërëm dundale woo ko sa njaboot nga faye ko xaatim boo korte nitu yàlla nag kooku mooy posé na sa bopp wa yuxaaribuuna a'immata ridwaani Tijaan si ne ngeen baal ma xam naa njabootu jàmbur ngeen ndax yàlla leen bind waaye dama bëgg la mu leen di doye ngeen doon ko xaasa wa inni la uxaalifu unsuran muxiitatan baada muxiita qurunan baada qurun aaman baada aam saaran baada saar yowman baada yowm saatan baada saala daqiqatan ila baada daqiqa ila waqtan ila waqt daqiqatin ila daqiqatina haadihi nga soog ni tëll ndey ak bàyyi dandu si ni noo jur dañu leen sedd waaye binduñu huwa fi l iradati nasatul akwaani di ko xool bayaat mu géej ni mu naqaree deret yàlla tàggat fitu doom aadama ñi meloo ko géej mu teg ca gaal muy daw géej ni ko maa ngi ne ba nga soo yàlla ne géej maa ngi ne ba nga suuxal nit kooku nag boo ca nappee aw jën jikko bu ñaaw reesal ko day rusloo yàlla waaw wala takrima kuntu muharidan hatta aquda al yawma fi sasani ne bañu ma nga gën ma sax waaye bu ma bonee sax bu ma roy bu ma toppandoo dëggal seet ne bu ma bonee sax bu ma toppandoo
إني لا أخالف عنصرا هو في الإرادة نسأة الأكوان لا ولا التكريم كنت معارضا حتى أخذ اليوم في ساساني لكنني لو كنت فسا جافيا أو المكارم في صفاء جناني تنجن بال سيرنا day def léeg-léeg mu fab binu alquran ndax day wax ba yàgg mu teg ko fa déparaat Seex a ngi wane kayitu juddoom Seex a nga yëg te baptême am xaw ma noonu ngeen ko waxee naa xaw ma anniversaire ولقد ولدت وليدا بولادتي ولادتي في منهج التجاني شيخ انت بكتم بنك ne Babacar Si moo ma tudd waaye seexa tifli ci nopp bi te juddu man wali annani summitu min amrin bi sëñ Mbay Si mi ci bone carré bi nag fa desal ilaaw fatam bi sammaani góor googu kenn silwiseewul ni moom silvissé googu kenn silvissé wul ni moom moo tax Cheikh Tidiane Si wax ko nee na maa ngi mën soo dootu na ko def de dañuy théâtre ca Tiwaawan invité ko ca théâtre ba góor gi ñëw ñi doon siyee théâtre beeg ñi siyee film beeg ñi doon seetaan ñëpp wàññi ko di seetaan góor gi waaye Babacar Si nag un bu amul deux la wa xaribu jinsin la siyata ba'dahu jamono un bu amul deux la wa xaribu jinsin la siyata ba'dahu ne sang yaa koy surgaw inna siyadata tajtabi zamila nee na du wax te wax jotul du dox te dox jotul du jëf te jëf jotul du xool te xool jotul kalimatu xutawatu lahasatuhu te ku mu xool nga falu adaxan muqaddaratan wala tasyila Cheikh Tidiane Si ne kuy dox ci mbedd mi yàlla jàpp sa yére di la ko wogal du laal sobe kooku nag moo ma tudd moo déclaré sama tur te du sosal mag ma judd ca Ndar 31 décembre 1926 ba seddi 1er janvier juróom-ñetti fan ci janvier mu ngénte ma judd waale sama tur fa jasal ilaahu fatam bi sammani waaw ma ni foo yeejuy dox ba ñu tudde ko doom ndax du ko jox toqent waaw kon nag tabaarakallaahu taajul aarifiina bu tuddee Cheikh boppam du ko jox toqent waay Cheikh ne sama toqent ji faalewu ma ci kenn ko am sa saafara téel fawqi ilay qasaanatum min fadli وسوق عن كل الوراء أغاني